ni ngeen ko gisee nii force de l'ordre yi ñoom ñi ngi noonu taxaw def ñu benn réaction jamono bii ñuy wax ak yéen nag Baye Fall yi kon ñoom ñoo rek taxaw temm faire face ak ñi nga xam ne kon ñoom ñooy fas yéene manifester fii ci diwaanu Mbacké Bawol comme ni ñu leen ko waxee depuis tout à l'heure daal permanence Pastef bi moom ngeen di jàkkaar loolu noonu gis ngeen Baye Fall yi ñi ngi ñëw benn par benn depuis lors gis ngeen waaw kon mbokk yi ñu wëyal ñoo ngi fii ci département bu Mbacké ginnaaw bi ñu annoncé ne ay manifestation dafay am jamono ñi nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di Baye Fall yi ñoom ñoo daal di wàcc ci terrain bi ngir jàmmaroog ñi nga xam ne nag jamono ji ñoom ñooy manifestants yi ginnaaw bi sëriñ bi joxee ndigal ngir ñu bañ a def li nga xam ne nag lépp ay manifestants waaye nag jamono ji génn nañu fa nga xam ne nag moom moo di ca biir Touba ñi ngi fii fi nga xam ne nag moom moo di ci garage bu bees bi fi la ñu nekk nag jamono ji waaye teewul Baye Fall yi ñoom dugg si nañ ngir tare ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di manifestants yi nga xam ne ñoo nekk fii ci département bu Mbacké ba tax na daal jamono ji ci ginnaaw noonu fii la permanence bu Pastef nekk mbokk yi nga xam ne yéen a ngi topp ci Buzz 221 en direct la fii ci Buzz 221 fii ci département bu Mbacké ginnaaw bi nga xamee ne nag annoncé nañu ne ay manifestation daf fee am waaye nag jamono ji ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di Baye Fall yi taxaw temb ne manifestation yi du fi daal di am kon nag dañuy wëy di leen wan li nga xam ne nag moom mooy di image yi am fii ci département bu Mbacké bi mbokk yi policiers yi nag jamono ji ñoom ña nga fële taxaw defuñu benn réaction ginnaaw bi nga xamee ne nag ñii di Baye Fall yi ñëw nañu ngir tere ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di manifestants yi waaye fàttali leen ba tey ne ñu ngi fii ci nga xam ne nag moom moo di ci garage bu bees bi nga xam ne nag moom moo nekk ci Mbacké ba tax na daal ci wetu permanence bu Pastef fi la ñu daal di féete waaye nag terewul ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di Baye Fall yi jamono ji taxaw nañu temm ngir aaye ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di manifestants yi ñu wëral li nga xam ne nag moom la ñu daal di def léegi bu ko defee dañuy daal di gën a dugg ca biir rek ngir wan leen li nga xam ne nag moom moo di image yi am fii ci département bu Mbacké bu ñu demee ci kanam noonu fii la permanence bu Pastef daal di nekk waaye terewul ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di Baye Fall yi jamono ji ñu ngi ci terrain bi ngir tere li nga xam ne nag ñoom ñoo di manifestants yi nga xam ne ñoo nekk fii ci garage bu bees bi ngir di amal li nga xam ne nag moom moo di seen manifestant ginnaaw bu ñu jëlee ki nga xam ne nag moom moo di leader bu Pastef di Ousmane Sonko yéen nga xam ne yéen a ñuy topp ci Buzz 221 wéy leen di abonné waaye itam tey partage woon ji ana fan lañu daal di jëm fi nga xam ne nag moom moo di ca biir kon nag biir fee nag ngeen gis ci la ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di manifestants yi fii la ñu nekk ginnaaw ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di Baye Fall yi waaye itam nañu wéyal bu baax a baax di leen wan li nga xam ne nag moom mooy am fii ci Buzz 221 HD waaye itam fii ci département bu Mbacké wéy leen di abonné tey partagé li nga xam ne nag moom moo di live bi mu mel na nag jamono ji ñi nga xam ne ñoom ñoo di Baye Fall yi ñaaru conférence de presse ci biir Mbacké ci wetu test bi ñu wéyal bu baax a baax di leen wan li nga xam ne nag jamono ji moom mooy am fii ci département bu Mbacké mbokk yi lii daal jamono ji mi ngi bëgg a doy waar waaye itam nan leen wan li nga xam ne nag moom moo fi am fàttali leen ne bu Pastef ku ne xam ne nag génn na biir Touba biir menace bu Pastef nag génn na biir Touba waaye tëriwul ñi nga xam ne ñoom ñoo di Baye Fall yi ñoom nee nañu wéyal bu baax a baax di leen wan li nga xam ne nag moom mooy am fii ci département bu Mbacké mbokk yi nekk na mbir moo xam ne nag lu doy waar voilà kon mbokk yi lii moom mooy am fii ci département bu Mbacké léegi nañ gën a dugg ci biir gis ngeen mel na am na lu am fee nañu waaxu wan leen li nga xam ne nag moom moo xew ca biir fee gis ngeen ko mbokk yi lii moom mooy am fii ci département bu Mbacké département bu Mbacké mbokk yi nañu wëyal bu baax a baax di leen wan li nga xam ne nag moom moo di image yi gis ngeen fii ci département bu Mbacké la ci garage bu bees bi toppatoo fi nga xam ne nag moom moo di diwaanu ñoo ngi fii nga xam ne moom moo di
ci garage bu bees bi génn nañu fi nga xam ne nag mu fi daal di amee ginnaaw bi nga xamee ne nag kii di xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké jox na leen ndigal ngir ñu toppatoo li nga xam ne nag moom moo di dëkk bii di Touba ñoom nag jamono ji taxaw nañu ne mbir mu ni mel lu mel ne ay manifestation du am fi nga xam ne nag moom moo di ci diwaanu Touba kon nag dañuy wëyal bu baax a baax di leen wan li nga xam ne nag moom moo di image yi am fii ci département bu Mbacké ñoo ngi fii ci wetu permanence bu Pastef ci garage bu bees bi kon nag mbokk yi les images yéen a ngi en direct Buzz 221 abonné leen tey partagé li nga xam ne voilà kon mbokk yi ñu wéyal bu baax a baax a baax di leen wan li nga xam ne nag moom moo di image yi voilà kon mbokk yi gis ngeen image yi Baye Fall yi jamono ji ñoom ñoo nekk nii la ñuy tere du leen lu li nga xam ne nag moom moo di manifestant yi nee na bu jëree ñu dem fii ba timis danañu ko daal di def gis ngeen image yi nag moom mooy am fii ci département bu Mbacké mbokk yi nañu wëyal bu baax a baax di leen wan li nga xam ne moo di image yi abonné leen tey partagé li nga xam ne nag moom moo di live bi ñoo ngi fii ci garage bu bees bi ci wetu permanence bu Pastef moom étage boobu ngeen di jàkkaarloo mooy permanence bu Pastef waaye nag tërbu Baye Fall yi jamono ji bañ nañu li nga xam ne nag moom moo di manifestation bi mu am fii nga xam ne nag moom moo di ci département bu Mbacké mbokk yi fàttali leen bu baax a baax gis ngeen police ñoo ngay taxaw ci wetu police yi Baye Fall yi mel na nag jamono ji way takk der yi defuñu benn réaction gis ngeen Baye Fall yi ñoom nag jamono ji ñoo ngi ci wetu fi nga xam ne nag moom moo di takk der yi jamono ji nag bëgguñu def li nga xam ne nag moom moo di gis ngeen lii mooy am fii ci département bu mbokk yi doy na waar léegi nañu wëyal di leen wan li nga xam ne nag département bu Mbacké voilà kon mbokk yi permanence bi étage bi ngeen di jàkkaar lool ci la permanence bu Pastef daal di nekk mi ngi ci fi nga xam ne nag moom moo di garage bu bees kon nag dañuy wéyal bu baax a baax di leen wan li nga xam ne nag moom moo di image yi am fii ci département bu Mbacké mbokk yi nañu wéyal Baye Fall yi nag jamono ji defuñu benn réaction comme nag ni ñu leen ko waxee woon nañu wéyal bu baax a baax a baax a baax ngir wan leen li nga xam ne nag moom moo di fii ci département bu Mbacké bi gis ngeen waykat yi manifestation yi du am fii ci département bu Mbacké ginnaaw bi ñu annoncé ne fi nga xam ne nag moom moo di Mbacké jamono ji mi ngi daal di yëngu ñoom nag ñu daal di lànk li nga xam ne nag moom moo di mbir mu ni mel ne manifestation yi du fi am li fi sëñ bi bëgg mooy daal di am fii ci département bi mbokk yi kon nag fàttali leen bu baax a baax ne permanence bu Pastef ngeen di jàkkaarloo noonu permanence bu Pastef ngeen di jàkkaarloo noonu en face yi nga xam ne nag moom moo di garage bu bees kon nag mbokk yi lii moom moo fi am lii mooy am fii ci fi nga xam ne nag moom moo di ci biir Touba ngir amal li nga xam ne nag moom moo di seen permanence ginnaaw bi ki nga xam ne nag moom moo di xalifa général des Mourides Serigne Mountakha aaye woon li nga xam ne nag moom moo di wàllum politique fii ci diwaanu Touba waaye nag ñu fàttali leen ne ñoo ngi fii ci garage bu bees ñu wéy bu baax a baax di leen wan li nga xam ne nag moom moo di image yi am fii ci département bi mbokk yi wéy leen di abonné waaye itam tey partagé li nga xam ne nag moom moo di live bi voilà kon mbokk yi ñu wéyal bu baax a baax di leen wan li nga xam ne nag moom moo di image yi am fii ci département bu Mbacké ginnaaw bi yi nga xam ne nag ñoom ñoo di Baye Fall yi taxawee ne lii di manifestation yi du fi am jaral na leen sax ñu toog fi ba nga xam ne nag mu Mbacké waaye itam comme ni ko sëriñ bi digalee fi fanaan dañu koy daal di def waaye itam ñu fàttali leen ne fi ñu nekk nii génn na biir Touba ñi ngi garage bu bees permanence bu Pastef ngeen di gis noonu génn nañu fi nga xam ne moom moo di Touba encore une fois ñoo ngi ci garage bu ndaw ñoo ngi ci garage bu bees bi kon nag jamono ji li ay provocation rek la ñu ko mën a daal di jàppee daal lépp loo xam ne am na fi dinañu leen ko daal di wan benn réaction encore une fois
waaw ñoom defuñu benn réaction ndax manifestants yi ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di Baye Fall yi jamono ji waaye nañuy wéyal bu baax a baax di leen wan li nga xam ne nag moom mooy daal ginnaaw bi nga xamee ne way takki der yi nag daal dinañ aaye ñi nga xam ne wala bokk police yi Baye Fall yi jamono bi nga xam ne nag taxaw nañu ne ñi nga xam ne ñoom ñoo di manifestants yi duñu daal di wéyal fii nii kon nag ñu wéy bu baax a baax di leen wan li nga xam ne nag moom mooy xew fii ci département bu Mbacké mbokk yi nga xam ne topp te di ñu safoo di ñu topp ci nga xam ne nag moom moo di Buzz 221 HD la chaîne de vérité kon nag lépp loo xam ne tukkee na fi daañu leen ko wan. waaw alhamdulilahi rabil alamina ginnaaw bu ñu sant yàlla di julli si yonent bi waaye di sant Cheikhul Khadim di sant bu baax nag maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp sëriñam di Fall mu suñ Modou Fall Mbenda ak njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gi ñun nekkoon si doon si liggéey waaye sànq bi ñuy wàcc rek la ñu signalé ne gone yaa ngi fii si buntu garage bu bees bi di taal ay pono di def manifestation la xaw ma nuñ ko waxee si ay tubaab te loolu ku ne xam na ne Cheikh Mouhamadou Mountakha jamono yi jàll yëpp mi ngi siy addu ne daa bëgg ñu warmaal Sëñ Tuubaa ñu warmaal dëkkub Sëñ Tuubaa bi ba li nga xam ne dafa xeetu politique wala lu jëm si ay manifestation bu ñu koy def nañ ko def jee feneen fu bokkul si joxe ndigal nag ñu wàcc si fii si biir garage bi xool ñi nga xam ne ñoom ñooy taal ay pono di def li nga xam si ni bokkut ak bëgguk Cheikh Mouhamadou Mountakha gi ndax ku ne xam na ne Cheikh Ibrahima Fall Lamp muy Cheikh Mouhamadou Mountakha war may dëkk bi yëpp da ko jox njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gi kon loolu noonu moo waral teewaayu njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gépp teew si fii nga xam si ni tey mooy yu mel noonu mbir mi daal nag kenn ku ne jàpp ne foo mënul nekk si biir dëkk bi dëkkub jàmbur la Sëñ Tuubaa ko moom muy Cheikh Mouhamadou Mountakha li nga xam ne li nga xam si nii moom la si kon nag ñoo ko déggandoo gis ngeen kàddu yi nga xam ne nag la Baye Fall bi daal di yëkkati daal di expliquer li nga xam ne nag moom moo tax ñu daal di ñëw fii ngir wane li nga xam ne nag moom moo di bu bees kon département bu Mbacké presse bi ana lu ñu fii daal di def waaye itam lañ lay expliqué mooy ngir wan askan wi li nga xam ne nag moom mooy xew fii ci département bu Mbacké comme ni ko yeneen dëkk yëpp di ko daal di defee waaye itam nit ñi nga xam ne ñoom ñooy presse locale di wàcce ci terrain bi ngir wan askan wi nga xam ne nag ñoom ñoo dëkk fii ci département bu Mbacké waaye itam ak képp koo xam ne dëkk na Sénégal ba ci département bu Mbacké mbokk yi voilà kon mbokk yi ñu wéyalaat bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñoo di takk der yi jamono ji ñi ngi daal di taxaw fii defuñu benn réaction encore une fois defuñu benn li ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di Baye Fall yi jamono ji ñoo fi daal di taxaw ngir bañ li nga xam ne nag ñoom ñoo di moom moo di manifestation yi daal di am fii ci département bu Mbacké ñoo ngi garage bu bees encore une fois ñi ngi garage bu bees fi nga xam ne permanence bu Pastef fi la daal di nekk jamono ji ñi nga xam ne ñoom ñoo di manifestants yi ñi nga xam ne ñoom ñoo di Baye Fall yi dàq nañu leen ba ñu daal di daw kon nag jamono ji ñi nga xam ne ñoom ñoo di takk der yi ñoom ñoo daal di nekk noonu defuñu benn réaction mbokk yi ñi nga xam ne ñoom ñoo di takk der yi jamono ji defuñu benn réaction xam na nag moom moo di benn réaction kon nag dañuy wéyal bu baax a baax di leen wan li nga xam ne nag moom mooy am fii ci département bi mbokk yi en direct la Buzz 221 HD la chaîne de vérité ñu wéyalaat bu baax a baax di leen wan li nga xam ne nag Baye Fall yi ñu gis noonu lenn sax ñëkkul ne ay manifestants ña nga ca waaye jamono ji dañoo raaxaloo ginnaaw bi nga xamee ne Baye Fall yi ñëw nañu tas li nga xam ne nag moom moo di ñi nga xam ne ñoom ñoo di manifestants yi
jamono ji fees nañu fi nga xam ne nag moom moo di ci rond point bi waaye itam mel na ne am na ñu nekk ci fa nga xam ne nag moom moo di rond point bu Mbacké menace bu Ousmane Sonko di leader bu Pastef waaye itam fàttali leen ne ni ki démb daal dinañu koy fekk këram jàpp ko ci anam gu doy waar ba tey jii nag ñu ngi wax ne danañu ko présenté li nga xam ne rek moom moo di juge bi kon nag ñoo ngi fii ci département bu Mbacké ginnaaw bi nga xam ne ndaw yi jugoon nañu am intention def li nga xam ne rek moom moo di manifestation jàmmarloog way tekki dee waaye ci loolu ñi nga xam ne ñoom ñoo di Baye Fall yi taxaw nañu temm ne li nga xam ne moom moo di manifestation yi du fi daal di am li fi sëriñ bi bëgg rek moom mooy daal di am fii ci département bu Mbacké mbokk yi. Les images sont là. mbokk yi ñu ngi en direct ci Buzz 221 waaye itam fii ci département bu Mbacké Bawol ngir wan leen li nga xam ne nag moom moo fi daal di am moom mooy daal di am fii ci département bi mbokk yi. ni ñu wéyalaat bu baax a baax di leen wan li nga xam ne nag jamono ji moom moo fi daal di am. ni ñu wéyalaat bu baax a baax di leen wan li nga xam ne mooy am fii ci département bu mbokk yi. li ngeen di gis daal loolu ngeen di jàkkaarloo permanence Pastef jamono ji nag képp koo xam ne nag bëgg ngaa wax li nga xam ne nag moom moo di sa xalaat mën ngaa jaar ci numéro boobu nga xam ne nag moo nekk dugg ci li nga xam ne nag moom moo di live bi mbokk yi ñu wax li nga xam ne nag moom moo di seen xalaat li nga xam ne moom moo xew fii ci département bu Mbacké. nañu waylaat bu baax a baax di leen wan li nga xam ne nag moom moo di image yi am fii ci département bi mbokk yi ginnaaw bi nga xamee ne ndaw yi taxaw nañu kenn ne ba ñu jàppee ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko tey jii nag la ñu jëloon waaye loolee mbir mi Baye Fall yi ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di gone yi nga xam ne ñoo nekk fii ci département bu Mbacké waaye itam tere leen li nga xam ne nag moom moo di manifestation yi lépp mu daal di waaye itam moom moo di xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir moo leen joxoon ndigal ngir ñu lépp loo xam ne mi ngi am fii ci département Mbacké fii ci Touba waaye itam duñu deñ ci di leen ko fàttali ñooñu fii ci ancien garage génn nañu fi nga xam ne nag moom moo di ca biir Touba kon nag dañuy mel na ne ñoom dañu ko mën a woowee bu leen li nga xam ne nag moom la provocation waaye tamit suñu nekk du biir Touba du biir Touba encore Touba wala fi seen xaar ba xam ñooy rek fi seen xalaat waaye leen bàyyi ko ca kanam a kanam nañu wala bu baax a baax képp koo xam ne nag bëgg nga woote mën ngaa jaar ci nga xam ne nag moom moo di 76 632 62 84 nga daal di dugg ci li nga xam ne nag moom moo di live bi wax sa xalaat li nga xam ne nag moom mooy xew fii ci département bu Mbacké mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy topp 76 632 62 84 632 62 84 en direct le Buzz 221 HD la chaîne de vérité jamono ji nag manifestants yi tas nañu ginnaaw bi nga xamee ne nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di Baye Fall yi ñëw nañu mel na nag takk
waaj nañu pour dem mel nag